Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. bu DPG tardé wee ci li nga jàpp parce que régime mu Macky Sall ak képp ku àndoon ak moom. moo ci responsable loolu mooy premier élément. deuxième élément mooy maa ngi rafetlu le ministre Zahra Iyane Thiam lu mu wax lu am solo mooy solo déclaration de politique générale mais jàpp naa ne bu doon amoon na solo ci seen parti politique konoon sa leader du parti war na ko teewee parce que nag il y a une différence entre démissionner bañ a démissionner sa mandat de député ak jël décision exercer pleinement ton mandat de député. may fàttali ne bañ ko faleeg léegi mu ngi bëgg a mat weer ban question écrite la adressé benn membre du gouvernement ban moment ci assemblée nationale lañ ko def mu def prise de parole wax xalaatam ci réew mi wax nga njëriñu DPG que développé pendant 10 minutes moom xanaa gisul woon njëriñ boobu ba tax mu war a mun ñëw tey assemblée nationale bokk ci ñoo xam ne mosoon nañ gouverner pour mën a wax ne gis-gis bii ngeen am baax na ci Sénégal wala baaxul lii nañ war a améliorer collectif yi nañ war a def wala lii ak lii nañ war a critiquer li ci tegu nag mooy rafetlu naa félicitation yi nga adressé député yi mais jàpp naa ne député yëpp nañ ko war a adressé surtout ñi nga xam ne ñooy majorité bi parce que nag tolloon nañ jamono joo xam ne ku nekk opposition bi ñuy installé législature bi en 2022 damay rappelé ne dañoo mujj indi ay gendarme pour dal ci kaw député opposition toroxal leen loolu amatul ñi nga xam ne ñooy majorité ñoom ñoo yor doole ji en réalité su fekkoon ne dañu jël décision pour def ni ñële doon def konoon du demee nii kon li daan am su amatul parce que ñi nekk majorité ñoo changé donc mënoo ko jël attribué ko ñi nekk minorité te ba ñu nekkee majorité loolu moo doon am c'est pas cohérent bi ci tegu mooy wax nga ci niveau débat bi effectivement et c'est ça l'objectif du parti PASTEF mooy ñun biñ ñu créé 2014 dafa am lu ñu waxoon sénégalais yi mooy opposition argumentée et documentée catalogue des ressources minérales bii maa ngi ak moom code minier 2016 bu Sénégal bi ñu koy adopté des personnes comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu jouer un rôle fondamental lépp lu ci aki lu tane am na rôle bu ñu ci joué te loolu boo demee nga laaj ko archives yi mi ngi ci PASTEF diggante 2014 ba 2021 ñëpp xam nañ ne bu dee débat am na sur les ressources naturelles ñu ko gënoon yëkkati mooy président Ousmane Sonko bind livre spécifique sur les ressources naturelles acteur politique yàgg naa bind livre mais un acteur politique qui écrit un livre sur une question précise spécifique comme la gestion des ressources naturelles sur un débat boo xamante ne dafa amoon ku nekk di wax sa xalaatam ancien premier ministre Mahammed Abdoulaye Dione yàlla na ko yàlla yërëm def point de presse menacé loolu dañ ko war a kañ PASTEF à chaque fois élection di am ba ci local 2022 dañoo bind livre ne lii mooy suñu gis-gis ci kanamu sénégalais yi ba ci yeewi askan wi bu ñu ci nekkee 2022 dañoo wax ne lii mooy suñu projet de législature te pourtant du assemblée mooy doxal waxuma la ak présidentielle yi fi jaar kon bu fekkente ne niveau débat politique bi relevé wu na mais ñun on s'en réjouit parce que loolu mooy objectif u PASTEF mooy mbirum ay jiiñ acteur politique ay viol mbirum waxi naxasakandang mbirum waxi saaga mbirum wax yoo xamante ne amul solo amalul njëriñ sénégalais li amal njëriñ sénégalais mooy wax sénégalais yi xam-xam bu leer booy critiquer nga teg ko ci lu leer te loolu dinañ ci dugg ci débat bi. d'accord li ci des nag mooy bu ñuy wax nañu rafetlu député yi li ñu wax tey man je suis de PASTEF je suis de l'exécutif mais man j'avais l'impression que les députés de PASTEF sont de l'opposition yaa ngi wax ci renforcement statut de l'opposition c'est l'essence de la première du premier discours en tout cas de la première prise de parole du député Amadou Ba de PASTEF mooy renforcer statut opposition bi mais defaraat code électoral bi mais defaraat disposition yi jëm ci parti politique yi seen cër ñu jox leen ko ci biir réew mi ak lépp lu jëm ci assemblée nationale mu jouer pleinement son rôle te boobaa opposition bi da ciy bénéficier parce que mooy seul cadre boo xamante ne opposition bi am na fa représentativité légale institutionnelle boo xam ne kenn mënu ko dénier parce que bu plénière waree am wala commission ñoom dañuy bokk dañuy nekk ci lépp te am nañ droit adresser ay questions écrites am nañ initiative def ay commission d'enquête wala ay mission d'information parlementaire am nañu possibilité initier ay propositions.